أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي اختص بالتفضيل والتشريف ما شاء من عزمنة وأمكنة لحكم وأسرار عظام ونشكره شكرا جزيلا على هذه المواهب الجزام والصلاة والسلام على طلعة الحق بالحق مولانا محمد ناصر دين الحق بالحق وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيونغي دلوات ci ben ci pak yalla yi di jam kesse yam ci way and ak jamam yi kesse du sukku ci kanamo ngeneelam motam fessam dayom ak geddam di bes la suñu bumi jam di gem ne ken du yalla kulul mom subhanahu wa ta'ala moy njel ben bi amul tambali ci tiay moy aji dess gi be faw amul jeextal mos be mos yalla mi nga xamne mom dong mo ndar kep waye yalla mi nga xamne mom dong mo pekew mom moy yalla kulul yalla du yalla yalla rek modi yalla moy ki amul morom dara timuko dara ronuko ciapa cioli la lepp ci mom la gongé ko te mom borom bi gongé ko wul ci dara moy borom ciobere di borom nomel sotandikom kenn munuko artu terelinam kenn munuko gam gamle mom dong modi mom dong moy ki feñ ben keris waye moy ki bitu ben dang ci biti moy awal moy akhir moy zahir moy batin di ko ñaan mom yalla ay dugusu ngeneelam terangam yu magi xewalam yu yaatu yi kawteefam yu ñor xom yi yalla bu mu dak mu di walangaan ci kaw sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam jëm joju nga xamne kenn la won ci mbindab yalla dootul tolanti ko ti mukk ila yaqala allah ma lam yakuni wala yakuna abadan limumkini khadimu rasul yalna yalla tass ci barkem neena yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kenn rek la muna don te kenn rek la wara don motaxit lol dong la nek du am kuko tolanti du am kuñ koy natale du am kuñ koy gam gam la ben dong la ci mbindab yalla dotul nekati mu jigen musta meñ lu melni mom daiman abadan jigen dotul meñ lu melni mom bu geureme yalla geureumna bu xalabe yalla xalabna ken du yegg ci yalla bu lu nga jaar ci jëm jojjel babullahi wa ghazin fadlihi lolu maulana cheikh ibrahim niass wax neena babullahi mom bay moy wax neena yonentibe moy babullahi bunta bi yalla bi kep ku ci jaarul do yeksi way wa khazin fadlihi mangasinu yalla yeb sayyidna bolem ngeenil ngeenil gu yalla yore mangasina moy sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhikumullah buga yegg ci yalla ben pogam dolu dong la moy sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ngi ñaan yalla mu wel ko ci ay sahabaam wel ko ci mbollem ay ñoñam sahaba yoy nga xamne jeex nañu tak sey ne mes ne menteng ci bir jëm sayyidna muhammad lu feñ ci mom rek ci muhammad la feñe ashabika an-nujum bi ayyihim iqtadaytum bo timé geej seen wèr bi ci bir seen bidiw bi ci bir dedet ndox mi dafa jëmmal jëm ya nek ci kaw kon sahaba ko ne jak xol ko sayyidna muhammad mo nek ci mom sallallahu alaihi wasallam ummatu muhammad fuñu nek ci kaw suuf ñu ngi waaf ci seen kanam di len nemeku ci bes bi di len sargal di len tatagal di len masaw choono di len nan jaajeef te bu len waccagum di ñaan ci yalla tam xarit bu musa nangu min ladun adama ila nafaqati sur yalna ci yalla boole suñu bos bi foko defee ci koko defee nu ngeen ko defee kañ ngeen ko def yalna yalla nangu lepp bu len diingat mukk bu len werante bu len xaccio bu len ngaayo ñi def dembu ñi def tay ña def nay ña nara def ci ña defoon lepp yalna yalla nangu xetu sayyidina muhammad duñu dajalo ci kepparu yalla
di ngarti ngarti ci won ngeenelam mo neenal ko dedet yonti bi neena ummati la tajtamu ala dalal sama xel gi duñu dajalomuk yalla neenal budul fofu yit yalla def ngeenel yi rek kon alhamdulillahi rabbil alamin ci dig bobu nga xamne mom lañu sayyidina muhammad dig sallallahu alaihi wasallam mom mi nga xamne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lu sen ci mom rek lu yalla def ci bagan ba lu mu addo rek lu yalla la jamono du weyum be dara feñ ci sayyidina muhammad muy safan di lo xamne luñu munta wonewula wala luñu munta feñal la wala luñu munta tuddula dedet jëm la jëm go xamne kenn dotul motati ci motam nga ku mot ci bir motam nga mot le rek ku yek ak kula yegal ak fo yegge ak no yegge ci ki ngeen yegge kenn dongal moy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam babullahi wa khazinu fadlihi ñi ngi nuyu bokk julit yeb di len ziyare ngeen ci ziyare di len nemeku di ñaan yalla ni ñu dajalo tay ji def ko yalla nañ dajalo ay deewen diko def bi hormati sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bes bi jituna bala sayyidina muhammad di ñew ci zahir sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam budul yalla rek muhammad sallallahu alaihi wasallam dañu nan bu yalla weye muhammad yalla du wey kaddu la doomi adam min nako diko wax bu yalla weye wala yalla la yalla jappale dedet yalla du jappale kenn yalla dafa le dang koy baye mu jappal la waye nga japp fi yalla japp fi yalla du bur bobu yalla na yalla jappale dedet yalla na yalla jappal la yalla upp na nga jaamam japp fi mu japp fi jaamam daf koy baye rek mu jël ko waye bu yalla weye muhammad dedet yalla weyul cër yeb yalla mi ngi ci loone jak rek yalla la yo mi tok di deglu jëmmo yalla gu tok rek nga lepp ay arid la la fi joge rek ki nek te du nek di muk kenn dong la moy zil mulki wal malakut kon bis bi dafa jekkon ci yeneeni xet ci yeneeni waso ci yeneeni giit ci yeneeni askan seeni njaqare uñeku ca seeni jafeñ jeex ca seeni tolof tolof dak ca seen ngeenel yokku ca seen maqama fess ca seen sumbu yi soti ca seen tambali yegg ca seen nal yi dal ca yamb ay yonent ay waliw ay salihin yo xamne besu tam xarit ca lañu amé seen yokute be yegg ne yok nañ kon ye nit yalla na ngeen yok be yegg ne yok ngeen ay waliw ay salihin ay mursalin ay anbiya defaru nañ ca bay defare ñu nit yalla nañ ci defaru bay defare ci lañu baxé genn bax bay baxal joge ci bax bay xar bax li lepp ci bes yi la xewon yonent yalla adam alayhi salam di abul bashar kep kuy nit ci adam nga bo ak soxnam te moy yaay hawa adam di mbindef go xamne yalla mom la mujjë bind ci lepp lu mu bind gannaaw adam yalla bindatul dara té lepp di ben léru sayyidina muhammad bu yalla di sédélé asman si di fégn muy sédélé souf si di fégn muy sédélé malaika yi di fégn arash di fégn kursi di fégn khalam di fégn mustawan di fégn lawhul mahfuz di fégn ba mujj ci lér yi mu def ko ci banu sayyidina adam alayhi salam moto nit amna lu mu réré waye kenn réré wul doomi adam lutax jëm sayyidina muhammad bi nek nit motam mbollem alam gu yalla bind xamna doomi adam adam mi ngi dekkon fu ñu naan aljana aljana magget amufa aljana magge amufa kenn du fa xif kenn du fa mar kenn du fa febar kenn du fa lakh kenn du fa ras kenn du fa kotom kenn du fa rag do dem wonok bu ndaw do dem wonok bu ndaw do eumb do matu do yimbi aljana amul nor amul nawet amul cioron amul lolli amul guddi amul beccak fa nga faré na nga bëgge mu mel non lay mel yalla nañ ko yalla may ya rabbi yonent yalla adama fa la nekkon yalla na yalla nako dekkal yak sa soxna mu am teranga go xamne elem na mbolam la dekké asaman xéti malaika bu mu ci doon malaika yi ñu naan ay kurubiyun al mustafuna hawla al arsh malaikatul indiya malaikatul ladunia tastati mastati maytatirun dafafata safarata
mbolam xetu malaika yi di ñe adama li yalla def ci adam moy leeru khal khayru khalqillah di sayyidina muhammad mi nek ci mom adama nek ci xewal kenn ci mbinda fonu yalla yi xet feddi geew genn ci ron digalu yalla di iblis diko wanga wangal diko kalli kalli be mu tarxis yalla nako paye bu sel bi li jaadul mu nek fi kon la ngay wacc jëm suuf bekkara sama nommel di dik ci yow bo del si waté andak set andak sel fi sa beurep la ak say njobot ci la yalla wacce adama wacce soxnam di hawa wacce iblis iblis dadi wacce ci adina bi ngembu nek pank jakarlo ak yalla neko yama genné ngir jëmuji yama toroxal ngir jëmuji waye manit duma ko baye mu am jamm duma ko baye mu am fiix dana way diko kalli kalle dana way diko wanga wangal kero bu may delsi muy delsi da nga fek li upp ci njobotam man lañu deggal yalla buñ ci bokk ya rabbi ni la adama wacce adina ni la iblis wacce adina ni la hawa wacce adina bes bi di besu tam kharit ci la yalla teggi choono gi mu teggon adama ci la yalla yombalal adama jafé ña nekkon ak mom ci lako yalla ubbilé mu né ngap ba yowmal qiyamati dotul tejoti muk yalla na yalla ubbilé nonu be suñu dara dotul tejoti bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu daw ay jooni at ci kanam mbokk yi bala ñuy wey fofu moy amna njangalé bu fa nek moy lan iblis lepp lu yalla bind mo ci gëna yees genn na geew berna sawom waye mbokk yi be iblis di wax yalla daf ko deglu le and ak mbonam ko han luté doomi adam munta deglu moromam doomi adam te yalla mi nga xamne bu ne kun rek fa yakunu mu nek iblis gëna bon ci lepp lu yalla bind iblis di wax yalla dana def dana jaddulo say jam dana len toroxal dana len def ñuy jam yu xébe yalla na tek diko deglu be iblis wax nomu nomam be mu jeex yalla nako demal ya kep ku la top safara moy sen cieur fi yalla tollu ci maqam ak martabak dayo muna deglu iblis fi mu tollu ci tuuti ak ci doyedi ñun tay suñu dundu demna be kenen buy wax te sen wax jëmul ben wal sen jublu way du ben sa limu lay wax ak li nga bëgg du ben doko nango deglu mo te yalla nango won deglu iblis be iblis par lu tay doomi adama du deglu borom mom doomi adama xam la muy wax lan la fan la jëm lu mu ca nam lan lay jëm lu ca yell ak lu ca jaadu nga jël ko lu ca yell lu ca jaadu nga bayiko li iblis waxon yalla yeb yalla daf koy répéter wat ci alcorane neubu ci dara be el xalé yang koy jang kon li jangale gi yalla la doomi adam buy waxati bul ne bokku ñu jëm way bokku ñu pass pass bokku ñu ngam dedet deglu ko nit nga muy nit amna lu ne ci mom newul ci yow amna lu ne ci yow newul ci mom bayiko mu wax la cey jeerign jël ko la ca dul jeerign bayiko yalla yalla dimbali ñu yarab tay nak tay ji ma ngi yore kayit bi jakarlo yeen buma juumon kenn da yu taxaw fele dal ma wéle ci aya bi man mom mo alquran dama koy jang li ngeen koy jange kon ni ci kep ni ci nit di daano dana ci daano nonu nit la buma kenn jallale won legi talibey song ko te mom mo teereb yalla bi kon doomi adama nañ joxante geud nañu deglu wante nañu bayante xel yalla yalla def lolu ya rab yonent yalla adama bamu wéé def ay jooni at am ku feñ ci gannaawam ku ñu tuddé akhnuq té turam ci téré yu ñëk yi ñu ko tuddé hurmuzul haramis hurmuzul haramis mu gëna siwé yonent yalla idris alayhi salam yonent yalla idris mbind ci mom la ñëk feñ lepp lo xamné xam xam la buñu jéng tay rérul mbind moko jéng luñu mokal dana musa naaw wa luñu bind day musa sax rek yonent yalla idris mo ñëk jël khalima sepp ci daha dal ci bind waye it luñu ñaw mom moko ñëk def bu ñëk doomi adama da fay tarax layu wala xoti badre dal ko sol waye ki nga xamne mo ñëk jël witeen liggey ko def ko ay poxe ay fallay ki ñëk jël saxu bu so bali jël lendam yoy def ko malan diko sol lo nit ñi moy yonent yalla Idris alayhi salam besam bi ci la dajewon yalla yekati maqamam dotul rir ba yowmal qiyamati malan gog nga xne mom mo tekkale doomi adama ak mala
ñu sétat fofu benen jangale bi yalla ki sol na ñaw na sol bind na jeng xam xam kon ndeke malan defay lo xamne doomi adam munta dem bako bu deme bayiko nekatul nit nit bu girne ñu rafet ñu xol ko xolaat ko mu taru nga sigi xolaal ko te nar ko xolaat malan motax luko moy nit ki bu ne dung bo sigi xol ko do ko xolaat te do ko bolé ci doomi adam motax malan l'islam lu mu fonko la sol bu jotam sol bu fessam sol go xamne da fay jamono wu naka lañuy dundé tay ñun ummatu muhammad bu suñuy doom gënne ci mbedd bi ñi ay fatimatu ñi ay ummu kalsum ñi ay zainab ku ci kalpem recc daano seug for ko du ko yom te lepp ci kër yi lañu gën bayi nañ fa bayi bu tuddu muhammad wala mustafa bayi nañ fa yaay bu tuddu maryam wala bayi nañ fa yaay bo xamne mi nga tuddu zainab be muy ñaw yegg nañ ko be muy sangu di solo yegg nako te neena ñun julit lañu ummatu muhammad ci lañ bok sallallahu alaihi wasallam te ciol gi taxone yalla yekati yonent yalla idrissa ci bes bi wa rafa'nahu makanan aliyan yalla mi mom kawé bu ne yekati nako place bu kawé xam nañ ne kawé mom kawé gogo ak kawé la ci bir kawé yi kawé go xana yalla yem nako be tuddu ko kawé la kawé go xana dowul na jambu nek mo fa yek naka nonu ñu doxal ay jooni at ci kanam am ku feñ ñuko tuddé Abdul Ghaffar am ñuko tuddé Abdul Shakur inna kana abdan shakuran di yonti yalla Nuh alayhi salam mom yonti yalla Nuh mi ngi fekk bax rew mu ñu tuddé Biladur Rafidin te moy rew Iraq ay dekkam mi ngi nekk digënté Kharkouk ak Mawsil ci gannaaru Iraq ñuko tuddé Madain Nuh alayhi salam yonent bobole jooni at def nako jamono wote ñu bañ ko nangul jooni at yu manke tuti la dunduna jekkal ñukoy yoni gannaaw be yalla alage ay nitam dundaat na kon dundam passé na jooni at wote na guddi wote na beccëk amna téré yu bind né lañu da lañ ko duma be mu xam ñu yew tankam yew loxam dal ko sann ci ginnaw kër door aw yonent way bu dem be ximaleku defena allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun yalla jegal sama xet bi jegal sama askan bi daño reere mbir rek way luko moy ku yalla yoni kene duko tek lu tank lu sedd rek nga koy jox yont yalla nuhu wey nonu wey nonu khadiwul yokotul ndax ñaari jëm yi da fay delo nit gannaaw khadi wala yokot yalla nanc yalla musa bo khadde doto def bo yokote doto jëñox mom yont yalla nuh khadiwul yokotul mi ngi ci nek rek bes jot nak mo xol askanam xol len xolaat len xamne duñi duñe duñi waye duñ ko nek duñu am ko ko nek kon auto bu pan na bayyi teli bi wacc ci territoire bi ki muna dem dem ci la ne rabbi la tazar alal ardi min al kafina dayaran innaka intazam yudillu ibadaka wala yalidu illa fajran kafaran yalla jele len fi duñu ko nek duñu am ko ko nek ci la yalla ande ndoxam bobale muy mbeun go xamne asaman sangi taw su sangi bal ci la duggé ci bi galam gogale gal gi di dox guddi di dox beccëk di dox suba di dox ngon amul fenn foy gis aw baq amul fenn foy gis aw dongo wala aw janj wala aw doj yont yalla nu tawam ci la dess ngir dafa weddi won bay kon li luñ ci degge jabaram ci la desson di wahila aw yonent bu ko domam wedde be mu alko jabaram weddi ko be mu alko ana ku dul yonent sama bay moy waliyu sangam sama bay moy serigne sangam sama jeuker moy nangam te defo la bay ba def famu jëm do fa jëm serigne kenn du ko don dedet mën nga nek domi serigne waye don na ak serignam da ngay jang rek ragal yalla jaamu bay yegg fi mu yegg rek waye jurna ma kep yam ci da ngay don jasad bila ruh yaram bu amul bakkan suli rek mo fa les yalla yalla dimbalani bu jay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam motax jangale bi yalla ñewna fofele domi adama dem na be teene mom lu way juram don rek waxna ko do ah han kay bu ko jeme sabab lu ko yalla dimbalé ko ci nako don
waye jemoko sabab lo ko dundoko nga xene dang koy don dede ana fan la doomi alama di nango ki baye mo don docteur bi opéré tay fatuna doom bi nagn ko jele keuga mu wutu bayam di opéré jami ana kan moy teud ci ron kokal sa baye fi nekkon di opéré fatuna tay kay wutu ko ngay opéré si som bu ko jele ci jëm ju mu jëm ak lo febal da ngay cippelu table bi wuti sa bop jamono di dox gal gogu di dox becc besu tam xarit la gal gogu garé ndox mi jeex doomi adama waccat dundalal sous ci muy naat bañu yeksi tay ji jamono di dox ay junni at ci ginnaw yonent yalla ibrahima daldi feñ alayhi salam nek tout tank deun bi fess tepp ak gem yalla bëgg yalla sopp yalla naw yalla ñu nako say xalaat du fi yalla gi fi nek di yalla kenn la moy namrouz bun kanaan namrouz ak namrout du ben boko tombé nit la boko tombul dekk la ci dekk yu yag yi amon ci jamono ji ay kangamay jamono dekké ko namrout dekk la way bo ne namrouz moy bun kanaan moy ki dajawo nak yonti yalla ibrahim mo ñeuk do loxam ci deñam ne man yalla la ahlul fana'u day buñ ko waxe deugul waye ku fuuy ku bew door de na man yalla la dedet kep ko xam yalla bu ko waxe rek amna benen firnde sayyidina ali waxol nako ma fi jubbati illa allah dara nekul sama bir jallaba bi budul yalla ma fi jubbati illa allah dara nekul sama bir jallaba budul yalla halaj waxol nako anal haqq yalla bi ngeen di wut nak amul fenn ku dul man waye xam yalla gogale waye yegg ci yalla gogale ma'rifatu billahi bobu mag ñi xamoon te ñuko doon dundu di ci dundal seen njobot ñuy yegg ci yalla diko xam top ko ragal ko ah ak niko niti jamono jele tek ko ci kaw lefa mbollem ngelaw diko di ci kawam mag ñi dañ xamu ñoon anam gi xam yalla gi du ci ummatu muhammad la ñeuk walakin unzur ila al jabal fa in istaqara makana fa sawfa tarani ila al jabal laysa jabal hadha inma huwa al qalb yont yalla musa be mu khatire rek la yegg ci yalla waye be mu daano be jog subhanallahi ci tek waye xamna yalla dula te ngay fen xamna yalla dula te ngay rambaaj ngay fimiste ngay njaalo ngay satch di karabane kok ban xam yalla la ci xam yalla yi ban xam yalla la ci xam yalla yi xam yalla gi nitu yalla yi ñuy naan ay waliw yeb yegg nañ fa ci yonenti jitu won ci cheikh abdou khalid jilani imam ghazali cheikh ahmed tidiane sharif khadimu rasul alhaj malik si mam alhaj abdullah nias cheikh alislam amul buñ leen doon lim fi lañuy yënd amul kenn ci nitu yalla yoy ko xamne dem na bes rek ci yalla yalla nako mangi ni la anta illa ana wala ana illa anta do kenn ku dul man duma kenn ku dul yow motax ku bax ke di alhaj ahmed dem yalna yalla tassun ci barkem munan qad atani allah wa hazza fil azal wa ma li siwa lan tarahu qad hazal mbir mi ben lawon jël nako jeexna kenen dotu ko am wa hum fi lafsin min khalqin jadid kom xam yalla gi ñuy wang diko pesse diko jaay ci mbedd yi ni wallahi nitu yalla dañ ko def ni danañ la tasfiya danañ la tarbiya tasqiya la tasfiya la tarqiya la lepp lo xamne reuy la danañ ko dindi ci yow lepp luy tiaxan di fen di luxor di lubal da fay dañ ci yow bo waxe yalla la kula gis yalla nga sa yengok sa dal yeb yalla lay do muna to def luddul yalla yonte yalla ibrahim bam dem be tollu fofu bañ ko bëgge san ci safara sa namrouz di ngat ko xup ko njatamal ko mu lank rek ne do yalla mo fo bo fit mune yacc nak xang xamatul fim jëm xale bu tuti ñew ci jamono jaamar lo mo ben ko do yalla mune li duma xajok mo ci la tale safaram su metti sosale be dara mu nta dox digeete mak asaman mu wajal ibrahim ne def ko ci san ragal yalla ragal luddul yalla mu nta xacc ben deun da ngay ragal yalla luddul yalla genn nga ñëmé yalla lulul yalla dugg doto nekati nit mu lool day nek sa capitaine dila maj lo rek motax khadimu rasul melan wa haysuma takhaf ilaka ilahakal ahad
yakhafka min khawka kullu ahad neena bo ragale yalla ngir sa ragal yalla go lepp def lay ragal waye bo yabé yalla ngir sa yab yalla go lepp def lay yab lu dikira tonni la bañ na dañ koy sann ci safara sa malaikaay daldi ne yow yalla jam bi rek mo nek ci kaw suuf ku lay wetal ngakoy baye kefer bu bon bi mune dem len ci mom bu sakko ci man dimbalé ma dimbalé ko ah ba ñe ci ibrahima ko do sakku ci yalla mu dimbalé la mune ko dedet yalla xamna ibrahima jëmmu ji dara neeku ci kudul yalla xamna na jëmmu jele yalla neeku ci buma baye kudul yalla nodulul yalla soloy bopam la lu mu dogal ci man nangul nako fana udikna bañ ko wi jaayé jaayé bokko sann ci bir safara sosale malaika yeb dal yu xub ben yon ey yo yalla ci la yalla na nak man sama fulla passé na kuma sallo ma sank la dedet man yalla duma bur bobal qulna ya narakuni baghdan wa salaman ala ibrahim yalla ne nekkal sedday bu ne won nekkal sedday yam ci rek galas ray ko mune wa salaman ak jam ci la ibrahim wacce ci bir safara sosale safara bu lakke rek yalla la mi ngi ci bir safara sa namuro di dox be seen ko ne ko ah bere bu na tax ci bir safara ki kan la muné ko ki nga bañon kokul ibrahim muné ko man la ah muné ko yollu ci yalla gi forna li am nga ko ci mom mun nga genn muné ko mos ndigal lay xaar moto kep kuy top ndigal da nga am jam way kep ku bayyi ndigal da nga lo yalla na yalla topul ndigal ya rab ci nonu ci la ibrahim genné ana nan la namrous def munako yow sa yalla gi dina ko reyal defal ko ay berne munako yalla bi bugul sobe yalla gi bugul lu lewul yalla gi bugul lu jaadul ki muy nangul inna allaha tayyibun la yaqbal illa tayyib ku sel la ci ku sel rek lay nangul bes bi ibrahima gennon ci bi safaram sosale moy besu tam xarit yalla na yalla tass ci barkem ci lako yalla defé khutbu tawhid moy juroom fukel ak lu tek di maamu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam namrous nan la ko yalla alagé moto nek pank baxul boy panku na nga sel foy panké way bo panké ci yalla sa mujjud na ñaaw moto ñi doon woté maqam bu du sel maqam yeb yaqku nañ kep kuy woté maqam bo xamna yeggo ci du sa cieur sa mujjul fay ñaaw nan la mujjé yo dong la yalla yebal ci mom yo dong la yalla yebal ci mom yo bi dugg ci nopam di yor yo muy door ay nopam di door ay nopam jël ndox diko ca def jël diw diko ca def yo bu yalla yebal diw mën nako genné mu mujju nak yo bi sonnal ko mu jël dalam daliko door ni yo bi dal mune amna ci garab mujju gi mën nako defal bop bu dooré ndank yo bi du bay da fay door bu baax yo bi soga bay nek yalla mi ngi jëm ci alab ko ana nan la mujju def mu jël ben way fay ko daliko ci dal nako togal fi sama wel bu yobi tambale di yore monako ni waji dal di dur kaba bi mo dal danu ci suuf yobi dal tuti monako demal nopol be mu ñor koku dem nopol koku lo re motax ñukoy fay ni yalla di alage doomi adam bu waji gisee bur bi mi ngi commencé ne tek re mu xamne yoba nga bëgg dik waji ñoo sukk ci wetam bu tambale yoyo ci bobbi be xamatu nu muy def mu dal di jox waji signal waji doral ko mu dal danu bam dem be li sappé ko mune da fay dindi bop bi def benen bop cheur bu nek dina dag borom genn doxat wa li bop bu dag la la ilaha illallah seug ye rek ci la woyé teug yi jox len wurus jox len jama jox len pemé jox len ay len jox len ay yoss na lañ ko teugal bop buñu teugé ba paré mu ñëw na def len bodi ñuy pemé boñi def len ko muy jama ñu xal mo ci gëna mun jaasité gëna gaaw lox ñuy jongante di jongante be kenn dess koku melax sax daw raw am ko taxaw fi ku gëna gaaw lox yoré bop mu ne ko taxal bu dogu bu dooré tagal way xamnu tay bur dana say say ci wolof xam ngeen ko be ki taxay yéré jaasi gi ñu konté mom la nit ñi jël ba légui ben ñaar bu mëna ñett na nga dag ki ta ba légui xalé bu ñu rawante da nga dégg ben ñaar ñett ñu départ yagna lol ci jamono mom buru jom mo ne ben waji yekati yas ñaar waji gëna yekati ñetté waji ne kele bobbi daana kele tek ci bobbi daali yeng deegal bi daali wal wal ñu xamne bor fi buru fim nek sayna
Namrouz ni moy mujjam Namrouz gogu be tay ji fi yalla jaaroon ak ñom mom kep ku def lamu def rek yalla tagla naka nonal du ci president du ci ministre du ci serigne du ci talibé du ci borom alal bo wote lu du sa cieur rek yalla xamna yaangi bëgg bundu xatal dinam gi rek wala yaangi bëgg bundu xatal jaam yi rek mu andi la lo xamne doto talati sa bop doto talati jaami lolou ngay tal rek te ko amul tal amo dal sa dundu lan la kessa la nen la yalla nañ yalla may tal yalla nañ yalla may dal kon li besu tam xarit la ko yalla defoon jamono di dox be jamono yonte yalla yusuf ñew yonte yalla yusuf lepp lu yalla bind yusuf mo ci gëna rafet lepp lu yalla bind yonte yalla yusuf mo ci dakk waye nenañ limuy rafet yeb ndoxi boñu sayyidna muhammad ci lañ ko xoj subhana zil mulk al malakut lepp lu taru yusuf mo gëna taru waye sayyidna yusuf alayhi salam ci ndoxi boñu sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko xoj kon muhammad taram kan mo xamone taru lan la han motax ku bax ki bind kat bu reey bi di imam khalifa nias yalna yalla tax ci barkem di mak ci cheikh al islam al hadji ibrahim nias bamou demé ba jakarlo bamelu sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam mu xol lan la wara wax yalantu bi sallallahu alaihi wasallam xol bamel bi ni sayyidna muhammad tedde sahaba yi abubakar ci wetam omar ci wetam def ko ne fa anta muradullah murid ak murad du ben murid moy ki wuti murad moy ki ñi wutsi gis nga ñaari maqamay duñu ben murid moy ki bëgg murad moy ku ñu bëgg muridullah moy ki na yalla ubil ma muradullah moy ki yalla ne ndax ma ubil la deug nañ ko deug muridullah moy ki ne yalla ubil ma muradullah moy ki yalla ne ndax ma ubil la moto mom khalifa be mu dem be tim fi sayyidna muhammad tedd abubakar tedd omar tedd mu khalat lan la wara jëmuji def ko ne rek do kenn du yo fa anta muradullah yo la yalla wutsi yo wuti wo yalla yalla mo la wutsi newoko defal ma yalla mo la defal newoko yegal ma yalla mo la yegal subhanallazi asra bi abdi asra kala defana inni zahibun ila rabbi ibrahim lol la wax yalla na defana subhanallazi asra ibrahim defana ma nga jëm sama borom yalla defana muhammad kay inni zahibun ila rabbi kala nak yalla defna subhanallazi asra musa be ko yalla ne dang fa har musa saiqan musa defa danu xam kina ma kazabul fuad wa ma raa muhammad yox yoxul sababu ne jak yalla sallallahu alaihi wasallam kon maqamay duñ ben musa fa har musa defa khawiyeku bi xam falamma afaq bi musa qimale ko xamatul lum defna subhanaka tubi rubi muhammad na yalla defna wa ma kazabul fuad ma kazabul fuad wa ma raa mom xip xipalul sax dafa na jak yalla yalla nako attahiyatullah azakiyatullah atayba salawatullah assalamu alayka ayyuhan nabi mu tekol ci wa rahmatullah wa barakatuh muhammad ak mbaxam bu mu gestu ne assalamu alayna ñun ñep kep koy ummatu muhammad yalla na yalla fay muhammad motax mam khalifa nako fa anta muradullah fil kawni kullihi lepp lu nek rek yow la ci yalla gis yow la yalla di gis nga gis nit ñi wa yalla gisul ken li ajlika kanal khalqu fi husni surati melokan bu taru bi doomi adam am ne ci yow la ko jele muy muhammad motam bu nit taxawé rek jëm muhammad la bop ga moy mimba bo xacce muy baat bi bo defé adam delu muy ñaari loxoy nga def mimba biir bek dañ bi dikna nga talal tanki dal ba feñna muhammad mi ngi haqiqatul muhammad ya moy doomi adam motax kep ku di kuy naral duggu safara yalla def lay soppi def la mbam xux demal set tere bu ñut de kanzul mufit ndax jëm ji melokan sayyidna muhammad la te du duggu safara mu won motax yusuf ak limuy rafet yep ndoxi boñu sayyidna muhammad ci lañ ko xop yusuf be ko yalla na re defal terangam bu reey bobu alayhi salam ay doomu bayam ne duñ ko xajo bu yalla ne ngelaw neel ngelaw rek nga am jamm waye bu yalla ne ngelaw nga ne duma ne ngelaw yalla andil la cial wer wala cial wer nak kan moko meuna dekk bu la yobul it mu yob say bagan wala mu xeddi sa nek
ku mota bu yalla ne ngelaw ne ngelaw waye bu yalla ne ngelaw nga tuddu leneen luddul ngelaw yalla cial wex lay and cial wex nak bu ñewé dootala tuddu da ngay sel foy muccé ba yalla bëggé def yusuf muy nabi di rasul di bour mbokami ne du ko fi nekké ñu jël ko dem sanni ko ci aw teen go xamne yaakaruñ ne nit dana fa wara jaar setal doomi adam ak ciokharam doomi adam ak sisam doomi adam ak firam dem be ko xamne gagnom moy sa gagno bu yebo na de way limu nek duko liñu yaakaana duna ko nek duko nek innama amru iza rada shay'an an yaqul lahu kun fayakun lu yalla nomu ci alamul amri benako kun da fay nek ci alamul khalq rek lahul khalq wal amru kon kun alamul amri la fayakunu alamul khalq la fok da fay nek kon sayyidina yusuf ci ten ngeen ko sanni won ci besu tam xarit la ci genna ali salam ñu doxal ay jamono amna ku ñu tudde yunus ali salam yalla yebal ko ci ay nitam lepp lu mu wax ak muy nonu yalla ne ko nak mbiri momoko man mako mom del ma taggo ngay soga wax jeexam ci yalla jeñax ko rek lu mu dog rek mu wax mu mel nonal yalla bu ko jangal nak ne ko borom keur ku ko ñeuk jog da nga teddal ndax do ubbi wañ mu di tal ndik ki tax bu jito beskat ci seun dana fa yag de fa ka kenn du ko jitu ci mbaram boko ci jito njig lay neeku ci ne ko yunus bayil ma waxe ngay yeg ngay yotal nitami dal yeengal yeengal togn yalla mu mer ngir yalla merul ngir bopum way mu mer ngir yalla ne seen mbugal dana ñew ñu nako fi ak kañ mu nako ñett fani seen mbugal dana ci wacc yalla nako nak du yow yaay décider way man may décider yalla teye mulkum teye malakutam bes ba dik dara xewul kersa gogu dal ko mu dali jegi geej natu dal ko ca ñuy wontale mu teyna bant bi ci kawam na nara daanu mu bayyi bopam yalla dali yebal aw jeun ne ko won nako du sa ndawal de way dama ko bëgg xamal ne yalla ay jeeri moy yalla ay geej yalla bi waxe won ak muhammad ci kaw asaman moy yalla bi wax ak musa ci doji moy yalla bi nara wax mon ci bir ndox mi mu xamna yalla fi kulli makanin wa fi kulli zamanin da'iman wa abada hayyul ladhi la yamut jeun nga won nako mu gis ne mom mi ngi dund ci bir luy dund li nak lan la kon kamu baye ci jeri ja di ilahul ard ndek moy ilahul bahr ci lan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bismillahil azam mi ngi ci bir tur gogal jeun gi atana ko way daf ko gikki ci biti tur yalla bobu bismillahil azam mi ngi ci bir digante wex wex yi beut ak ñul ñuli beut kenn mënuko imaginer lan la kon batango lo ci wax yalla deg nako be mo ne la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ci lako jeen bi gixé mu daanu ci tefes ba yalla saxal aw garabu yomb ci kawam yomb garabu barke la motax kep ku koy lek lek go xamne moy lek waxuma lek tay bayyi ay wer deel kep ku koy lek lekin gi ci jaalu nax du la dikke mu motax sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ku ko don jefandiko la sallallahu alaihi wasallam kon jeen bi kare bam ko gixé mi ngi tolok besu tam xarit jamono di dox bañ yegg ci yonte la ayub alayhi salam mu febar ci ay nattu yalla yu jaaron ci bir dundam febar dal di ñew teggu ci kaw ba yaram bi saxé amul benn cieur ci cieurami budul amna lu fa nek di yëngu ci xéetu sax yi ay saan la ci bir yi ay ulde la ci bir yi ay sax la di dox mi ngi muñ rek jabar bi ñew benn bis ne ko waaw seeta sa yaram bi ni muy bujé setal ni deuti di genné setal deral gu dégg ni muy genné setal sa yaram bi fofu laal mo kotom té nga ñaan borom bi mu ne ko ñaan borom bi mu ne wala mo wala docteur mu ne ko docteur bi set na mo momat ak jangor gi mu ne ko ñaan ko kon mu wéral la mu ne ko kersa wona lolo la yalla bind mo may jaam mu bind ñi ñuy ay jaam mu jël jaamam duggal ko ci jaamam man may nan siit ah kon li tax mu tal na ma ci bir jaami man motuma ko le bayil na def ci jëm jul ko so bayil mu def ci bir jëm jul ko so muy dox nak di dox yalla diko nattu be am sax bu départ jëm ci lamagnam am sax bu départ ñew ci xolam ah muna yalla nak day mbir xewna fala bu domin chaque fois fokk mu tawat yalla nako tawat bi ngir lan muné ko ngir yow lamagn bi la lay tuddé xol bi la lay xalaté bu yaqo lan la déssé ci yow yalla yalla nako ndeké du ngir yow waye ngir man la ci la yalla yebale jibril alayhi salam mu kedd ci wetam ndox dal di ball mu sangu nan ci yaram bi del ni melone may ko njobotam ak luko upp ci lim
ci ña déwon ci safara sa té mu déggon seen bir di toj ci safara sa té taxul mu yox yoxi delu ganna kon li war nañ ci bayyi xel ñun ku ci sa nopp metti jeexna da nga tawal aduna bi yeb yek ku ci sibiru kër gi kenn dootul amati jam sétal ku dem be saxé ñu nako ñaanal yalla té bu ñaané yalla yalla def ko way dedet mi ngi xamné inna a'zamal bala'i ma a'zamil jazaa'i fay yalla yi gëna reuy mi ngi and ak musiba yi gëna kaw mu am résistance dal di taxaw dekkuliko yalla tek ba yalla uñi lolal jamono di dox ba jamono sayyidina Musa alayhi salam dik Musa juddu jeeri la set la ci yonent yalla Yaqub waye juddowul sen rew mi ngi juddow all Egypte la juddow fek Fir'aun mi ngi fofale Fir'aun dal don ku mbeuru lol bu xeyene la dama liggey ngane tay dama fer mu nañu yew loxoy sa ganna comme liggeyo waro lek ku feber nak te waro lek te lekko demo ci tegu Fir'aun reyna fukki junni dom ak ñaar ay lire ngir bu Musa juddu rek waye mujjigi Musa bir kërëm la yaro Musa mujjuna ci bir kër Fir'aun la yaro mu koy topatu be Fir'aun nek be Musa nek waxambaane am lu fa xew ñu bokko japp toroxal ko mu bayyi rewma dem fu ñuy tuddé Madiana be Yalla may ko mu gorowante jël doomu yont Yalla Su'aib be ñifsi u di wote liko Yalla wote lo Fir'aun nek ko nak doko fi yekke Musa gënd an nak ñuko gëm dem be sess ci geej geej seen kanam Fir'aun seen gannaaw ñu nako fu ñu jëm ah mu ne Yalla mi nga xamne moma yebal def lo ma li ci mom lañ jëm be Fir'aun demé be yegañ ci la Yalla ne Musa jël sa yat bi nga door ko ci geej gi ci la ko dooré mu doon fukki yoon ak ñaar yoon ci bir geej yémena ci la Musa jallé muccu ak ñimu andalon Fir'aun dal ci duggu geej gi yeb dal di fermé ci kawam fala dess kon li besu tam xarilla Yalla musalon Musa ak nitam waye mu alak ci Fir'aun ak nitam moto ba yonte Yalla Muhammad ñuy Madina mu fekk yahudi diko wor mu dal len laaj lutax ñukoy wor ñu ne ko haza yawmun azimun ci bes bi najjallahu Musa wa qawmuhu wa ahraqa Fir'aun wa qawmuhu fasamahu Musa shukran lillahi fa nahnu nasumuhu yonte Yalla Muhammad len nahnu ahq bi Musa fasamahu wa amara bi siyamihi mune len lutax ngeen di wor bes bi ñu ne bes bi bes bu magla Musa mi don suñu yonent ci bes bi lako Yalla musale ak nitam alak ci Fir'aun ak nitam Musa wor ko ngir sante ko Yalla motax ñukoy wor Muhammad len nahnu ahq bi Musa minkum ñun ñoo len gëna yey ci Musa ndax suñu pass pass ben la kiko yoni moma yoni Musa dafa dikon di ruuj rek won len ne ma ngi ñew man may ki taxol Musa ñew jamono alayhi assalam naka nonu ci besu tam xarit bobale yont Yalla Dawuda xew xew bi mu tabion be am ca xarma Yalla di joy gudi di joy beccek benen lañu rongoñ dafa mujjona xoti lexam musna gis ben way bindu tere ne lolu xababal la rongoñ naka lay xolle naka lay xotte lex xana ñaka jang science la bo jange morphologie gis li genn ci bir doomi adama lu ci bëgg ay acide la gisoo bo won non yaxit buy genn du nek yax bo don lek be yey yax won nako it bes buy genn di don dem Allah do gis yax ba waye bir dafa am himdu bu ci nek himdu moy acide ci arab da fay tokal ci kaw lolu seyal ko buy genn da fay don lenen waye lu don la mu nekkon rongoñ dafa am acide te yaram bi lu noy la lu jeexal ci mom dafa yomb kon joy na be rongoñam gasna lexam be mo don gom waye ci besu tam xarit lako Yalla jegalé mu lelu ci sagom nabiyyu lawon Yalla def ko rasul may ko nexabbat bu don jang zabur njanaaw yi duñu mëna lek duñu mëna nan dañ koy deglu rek yont Yalla Suleyman nguram ba Yalla nang won ci mom be mu nek ci tefes ba di liggey andak moli di xecc gal ganna ba mu nekk di mul malik besu tam xarit lako Yalla delo nguram mom mu amat palam gog nga xamne Yalla may nako tafi bu ca toge ben xeyam wer la ben gontam wer la rudwa shahrun wa rawa shahrun way sayyidina Isa alayhi salam biñu nan mom lañu dacc croix te du mom lañu dacc croix abadan besu tam xarit lako Yalla suqali won genné ko ci solo sosale amna ñu andi ne besu tam xarit yonte Yalla Dawud ci la ngumbom gi jexé gannaaw diru ñen fukkat mu gisat
gumba ñeen fukki at yalla mayal ko mu xol delu ci sago li lepp ci bes bi la xewon kon sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam besu tam xarit lako yalla joxon decision bi nako na nga gaday joge makka je medina amna ñu xone duñu tuup duñu jur kuy tuup duñu seta duñu am set bu tuup duñu am set setal bu tuup amna ñu dul tuup waye dinañ am doom yu tuup ci lol abu jahl bokku na ci ikrima doomi abu jahl ta sahabal amna ku dul tuup dana am doom bu tuup amna ku dul tuup du am doom bu tuup waye dina am set bu tuup muneko muhammad lolou dikagul baye ma samay jam demal madina madina fala bammel ba madina wote ga fala madina falañ lay wuyosi madina ponku diinay falay feñe mota be yalla di faratal aj makka madina la be yalla di faratal wéri koor madina la be yalla di faratal azaka madina la bañuy julli juma madina la mbollem ponku d'islam ya ayyuhallazina amanu yeb madina la ya ayyuhallazina amanu rek ya ayyun nas yi moy makkiya wa ya ayyuhallazina amanu yeb madina la kon mbokk yi besu nisfu sha'ban moy fuk guddi fukki fan ak juroom ci wéru baraxlu mbollem li yalla nomo def ci algu bes gi ci lay ñewé ci li ñut de alwahul maani nitu yalla yi fa lañuy gisé fa lañuy xamé fa lañuy jëlé moy allu yi nga xamné ñom ñoo wër alwahul mahu alwahul mahu yalla dina ci bind dara waye buñu ñaané wala ñu saraxé dana ca bawo bu joggé fo ñoo ci alwahul isbat fofu it day nekk rek waye mën na oyof mën na gaaw mën na yéx waye bu yéggé ci lawhul mahfuz jeexna day nekk kenn mëna ci ci dara yamhullahu ma yasha min alwahul mahfuz wa yusabbit fi alwahil isbat wa inda umul kitab lu yek ci kaw nak kenn mëna ko fam bu dé be besul laylatul qadar nak digënté ba ñaano ci lu soppi safan ñaano ci lu yok teranga ligéelo nitu yalla ligéelo yalla te ligéel nitu yalla moy ligéel yalla lolou day dali soté diw dana déral diw dana aji makaran diw dana yakulé ren diw dana baxlé ren diw dana falu diw dana foléku diw dana ngiyenté diw dana dëcc lepp yalla mi ngi koy tek ci alwahul maani bu ci joggé ñoo ci alwahul mahwi bu ci joggé ñoo ci alwahul isbat bu ci joggé soga ñoo ci lawhul mahfuz lu fa yegg nak jeexna day nekk rek lu soppékuul hatta matla'il fajr bayna salatu khairun min an-nawm ci bisu fajar lol dootu soppékuti mu day nekk rek waana lu tambalé dox wolul ci guddii tam xal ci lay tambalé dox nak albu bes ba ngok lepp ci lay xew moto yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam gaday gi ci wéru gamo la won ndax ci wéru gamo la dugg fofele ci bani amr ak bani salim bun auf waye besu tam xarit ci lako yalla joxe ndigal ne ko li la nek li moy suñu 31 li moy suñu 1er janvier julli di tay ak sen ñak fulla xalé yi jang ni yore sen kayé di dom ci école ko ci laaj 24 xamnako ko ci laaj janvier xamnako ascension pentecôte pat toussaint xamnañ liko waral ak fan la ci addu ko ci laaj tabaski lu koy waral xamuko korite lu koy waral xamuko gamo tam xarit kasso rajab nisfu sha'ban laylatul qadr xana événement bi ci am lek ba sa kol fesso mo len koy fateliko way événement bi suxalu len du yag muk ba nga gis ba ci gamo catholique yi jënd xar diko rend ngir magal sayyidina muhammad dok gis abadan wala li tam xarit la ñu ngi genn dem di yalwaan ci kër julli di wala ay ashura nak catholique dok gis muk 24 julli di 31 ñoy dem jënd cadeau ay papa noël ay père noël ana fan lañu jëm ummatu muhammad nen mo gëna tuuti nen 31 wala 24 boko togge jox ko sa njabol ngir ñu beggu ci bës bi lepp lu waccion ci ko sayyidina muhammad weddi nga ko lepp lo jëfalon yalla mabbuna bo démé ci marché ñu ngi jënd cadeau yi rek lu té bësu tam xoy té ñu jënd cadeau jox ko seen njabot lu té korité ñu jënd ay cadeau ay auto ay roppaland diko jox xalé ngir ñu xam bës bo bësé lan la di masla bi ñu masela la lolou ban diina la ñu na dialog nañu dialog digënde julli dék yéfé julli lan la suñu aljuma duñ ko noppal seen dimanche lañuy noppal suñu tabaski benn bes suñu tam xarit benn bes ana lan lañuy maslahat ñi gëna neew jël nañu lepp li wax bi fokk mu am lu neex
doomi adama nañ ko def li seigne touba waxon rek lam akhaf adwan walam arju sadiqan zimami bi yadillah yaqaruma khayr bu may dimbalé ragaluma non bu may lor sama nos ko mang ko tek ci loxo yalla lu mu dogal ci man geureum nako diine islam lay limu am moy tam kharit moy gam moy nisfu sha'ban moy kasu rajab bes yu mag yi nga xamne mom la yalla may nitu yalla ñu magal ko ndax ay nitu yi diina la magal nitu yalla magal yalla dongul sayyidna muhammad moko wax man akrama aliman faqad akramani wa man akramani faqad akrama allah wa man akrama allah fama awul janna ku magal gor yalla man yonent bi nga magal ku magal yonent bi yalla nga magal yalla nak ko magal sa keur moy aljana rek yalla yalla fay yalla kon xana bes bu ñeek bi mo warana doon suñu 1er janvier ku bax ke mi ngi doon nan sank ñu leral lan motax ñu jël ko ci besu gam besu tam xarit ne bes bo moy bes bu ñeek ci at bi dafa am lu ñu tuddé nuqtatu tahawul moy point de transformation li tombu la amna ci nit ku nek mo joxe ci misal bu jégué ñu ngén ko déggé amul kenn ci yeen ko amul portable han wala cellulaire yi moy sen téléphone yi ngén di gadd wala téléphone fixe demal nga jël sa téléphone nga xol ko bo rayé ni di rayé ni bi ci digg bi da nga gis ben tombe go xamné doko gis way sa loxo moko lacc jël len portable ngén xol li moy nuqtatul bidaya tombe gogale téméru téré yi yalla wacc ak ñent téré yi niko señ touba waxa ci tasawlu sirar téméru téré ak ñent téré téméru téré yépp mi ngi ci tawrata injil zabur ñett téré yoy yépp ñu ngi ci bir alquran alquran li muy reey yépp mi ngi ci bir fatiha fatiha li muy reey yépp mi ngi ci bir basmala di bismillahir rahmanir rahim li muy reey yépp mi ngi ci bir tombe ga bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun moy big bang bi nga deg touba bi diko bébé muy big bang moy tombe bi ñeuk toj mbinde fi feñ té moy haqiqatul muhammadiyya tombe gog lañu tuddé nuqtatul tahawul wala nuqtatul intilaq mota yalla né wal fajr du fajr ñeël de fajrul intilaq fajr feñuk mbiri mota tay adina bi teunk nañ ko muy adina bu muy ben dekk ci ay internet danaka mondialisation bi ngay dégg arabi nan ko al awlama nga xamne digënde fi ak paris mi ngi melni fi ak minbar bi lepp nga xam ko ci sasé bo dugulul secret bismillah du dox fo nga def www.point musoga def te www moy wa fo nga def ñett wa te wa bu nek juroom ben la muy fuk ak juroom ñett nga tek ci tombe bu nga muy fuk ak juroom ñent du bismillah rahman rahim di fuk araf ak juroom ñent fok nga def lol www.point.com fok tombe ba ñoré bu lolou dem W wala benen W diva benen W diva boy bind wal fajr W ngay def wala yeen ñi jang tuba boy bind wal fajr W ngay def kon W bu nek moy wa wal fajr te wa juroom ben la juroom ben ba muy ñett yoon muy fuk ak juroom ñett nga tek ci tombe ga muy fuk ak juroom ñent moy arafu bismillahir rahmanir rahim tombe gogu na bo sété téléphone fixe ak portable boko lambe ci wati 5 bi dang ko doj fofal li amna ci bir nit da fay dox ñi seen mbox dox na be yam ci seen beut luñu xol yalla nay njiglay liñuy gis kenn duko gis sayyidna ali dafa doon gis bay gis jigen bu ëmb doom bi dama tedde ci bir dafa doon gis ba gis bammel ki ca nek nan la mel karamallahu wajhahu mom beutam lu mu xol la non amna ñi seen loxo lay doon ñi seen lamagn lay doon giso señ fallu yalla nay yalla tass ci barkel sama mbokk bi mohammed maamoun ke ñu ngi waxtaan yalna yalla yëkëti ko yok ko maqama dafa am ku ñew ci señ fallu ben naari gannaar la mu am gom bo xamne moy seen gom ñu tuddé gomu deyal bambara mom lay tuddé kelebe yalla dogal mu fajj ko gannaar gi yeb wërul fu mu dem di wër mu dégg señ fallu mu daal war gele mom ñew touba kenn mënu ko jëgëñ ngir xet bi gomba nga xoot mu ngi ci takk lepp yon yang ko top di mbiw rek mune seigne touba man de li mom and ci yow seigne bo nako mo dal di muñ mom ko amone charme la seigne fallu sa so gisse rek bo jaxaso it da ngay delu ci sa min na ko lol da na ñew ci waqi nan fo do fekk cheikh moulay hassan radhiyallahu anhuma boba ma ngi fa ndaw min na ko lol
yalla yalla tass ci barkam ya rab mom nar ganna bi tek tankam ne ko man di li la la andal mu xol ko xol ko mu la jël ben keuy da def ni lem ko jox ci saasi mu jox ko nar bi ne ko def ko ci nar bi def ko ci ah nar bala mu yegg ganar gombi wo kong nar bi di dox soxatul ben weñ topatuko ben xet amatul nar bi tek tank bi gis mu melni yaram bi ci dess dara ne ko même leukat feñatul nar ak wa ma sha Allah bëgg xéewal mu ne mom da fay sa téré bi lu ci señ bi bind xana bu ëllëgë mom tam mu koy defal nit ñi di ci jël jamono mu fekk ci kayit ba señ fallu lim ci bind yepp moy gom bayil nar bind ci ay alquran bind ci hadith gom bayil nar li la bind ci kayit ba li étonné nar bi mu ñëwaat Touba ne ko mu non nga rek gom bayil nar way nga takalo mu lu reey li wa monako monon nga ne gom bayil na way na jël kayit bu reuy bi takku sama tank na gom bayil na fek nak nuqtatul intilaq bi mo nek ci lamagnu bu waxe day nek bu waxe day nek li lañu tuddé nuqtatul intilaq wala nuqtatut tahawul wala an nuqtatul markaziyya moy baab bi nek ci bismillahir rahmanir rahim mo te nitu yalla yeb ñu ngi daw di tombo bobu bi kana ma kana bi yakul ma yakul dana am ño xamne ci seen nopp lay nek luñu deg rek fajuna amna ñu xamne seen tank lay nek fuñu téw rek jamm amna fuñu téw rek jamm amna yalla ñu ko yalla defal ya rab ci guddigi nak def ci bari lool da fay bari guddiy yu mag yeb def ci am dana am ci guddii aljuma dana am ci guddii lailatul qadr dana am ci guddii nisfu sha'ban dana am ci kasu rajab dana am ci guddii tabaski dana am ci guddii korite dana am ci guddii gam dana am ci guddigi waye budul guddigi lepp bu gam mo gëna bari ndax juddu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yoonte bi kenn du tollok mom han ñi yegg yef ci yoonte bi lañu yegge mota bay radhiyallahu anhu cheikh ibrahim nias bamu na jakk xol wer bi dafa na hani an li ibrahim allah hilaluhu hilalun badalil nazina jamaluhu mune lu nit jël ci man nanguna mu yobbu ko waye bu gam wer bi dana ci buxante bi jeex ci tak hani an li ibrahim allah hilaluhu hilalun badalil nazina jamaluhu kon guddigi lol def ci bari guddii tam xarit motax nitu yalla di ci def ay sarax di ci def ay safara ndeysan mahjubi ni ñu ne safare ay bid'a la liñ ci dajalo di ñaan ay bid'a la nokta bobu julit dana ko am yefir dana ko am ku fiir ak momu dang ko jël mi ngi ci nit ki waye likoy yok dafa nek ci bereb ye guddii motax nitu yalla di geestu guddii di geestu beccegi fu ñuy daj ak noktatu bobale ñi danañu daj ak mom ñu doon ay talif kat yu reey li ñuy bind ci téré kenn duko bind ñi jël wagn tegg ko mu doon avion ñi jël wagn tegg ko mu doon auto ñi defar ay téléphone ñi defar ay appareil photo ñi defar ay appareil caméra ñi defar ay satellite ñi defar ay bombe nuqta bobu la daf lay def lolu kenen munta def ngir da nga tollu fu kenen tollu ci guddigi nak daf ci walangaan guddi tam xarit moto nitu yalla duñ ko nelo be ñeël jot même ku doon nelawante tuti sa wéru tuti duñu nango wéru ci guddigi ngir jema dabatal bi nek ci mom muna correspondre ak bobu la ngir ñu mën ci dolle ko bo ci dajé bo bëggé talif kën du la gëna ti talif bo bëggé doon président bo bëggé doon borom alal da ngay dem ba dañu ne ñango kat la fekk du ñango da nga dajé point yoyu mu aggraféw ak sa boss rek wala ngaan gi wéy nga doon loolal yoré ay milliards tabax ay immeuble nek président fo jaar ñu lay tacc li tombe bobu la jotaay bi nak laj teewul ñu développer ko inshallah ma nga ñaan yalla ñu def ci yenen jotaay be yalla gëna yaatal lool doomi adamay xam nu ñuy dabatalé bësi yalla yalla dimbalé ya rabbi yalla kon oustaz li nga waxoon lool lañ ci mëna jomp moko toxal ci bës bu ñëk bi andiko ci bës fukkel bobu la ngir sayyidna muhammad ci lako yalla joxé gaday bi muy tombe go xamne ci l'islam tasaro mbollem gox goxane aduna mu dal ci yegg bes bi nak liñ ci bëgg moy fuk ak ñaar yi bo demé ci masalikul jinan neena sawmun salatun sillatun wa ghuslu sadaqatun taqlimu zufrin kuhlu or ko def ci nafila dañ ko def leg inshallah jokku ci mbokk sangu ci saraxé ci lel li we def tous ngal
nemeku ji ku febar te beugal ko siara ji borom xam xam beugal ko ray bop jirim xamne ki day bayam ngi fi won dem liko yob mo la yob jang suratul qul wa allah junni yon wayit nga yatal teranga ci njobol gi kon inshallah beug nañu nak biñ fi ray bu len dem bayiko bi sen alal la ñi ci wor nañu tok ndogu fi muy sen xewal ngir jam gëna yaatu ci réew mi yalla nañ ko yalla jappal ya rabbi tombe gogale naka nonu gaday gi ci lako yalla joxon sayyidina muhammad fiñi mujjé moy ci la karbala xewon karbala daw tari nañ ko mu yaatu lol comme enregistrer ngonga be koy tek jaarul jaarat ci wa ñu barké lako rek bes bobu ci lañu bomon imam al-husayn di ñaaral bi doomu fatima bint rasul duñu ay cheikh de def len nef xam ngeen nef bama na ba fo li sere def len nef duñu ay morom hasan mo mak hussein tegu ci hasan ku leweton hussein ku tangon fi batay ci nuqtatu bo ma don wax tombe gogale ñu bayyi ci xel rawat na borom keur yi dana am dom bu ñew ci yaayam rek la jeng han bo amul xel rek da nga ne dom bobu def la compte def la bañ ki de yaayam rek bu amé yaayam lay jox bu wax yaayam lay disol am dom bu ñew mom bayam rek bayam lay wétal bayam lay waxal bayam lay jox ci besu sosu lay doon bu fekke nuqtatul hasasiya bobu tombe gi ma doon tuddu te ma jox leen ci misal ci sen téléphone yi nga xamné da nga tollu fi di wax ak ku nekk amérique te bouton fil nekku fi tombe gogale buy dox ci goor di dox ci jigen ba mu jakarlo kérok dom sosu sen digënté dom bobu da fay balancerou day nek ci bay dana am lu jigene dana am lu goor bay ak yaay moy yem ci mom limuy wax bay lay wax ndey lumuy defal ndey lay defal bay bu bay yengo rek mu yengu bu yaay yengo mu yengu dafa am équilibre waye bes bobu fekke tombe bobu ci bay dafa faré kanam dom bu jule da fay goor bu dé jigene da fay goor bu bayam méré mu mer yaam nak bu méré yonam lumu am bayam la koy sedd bayam lay disol budé jigen nit da fay goré waxuma nek gor jigen de bi mana ci bayam lay gëna jeng bu féké kéro ba dom bi di sosu tombe gogalé di nuqtatul bidaaya ci wal kanamu yaay la nek dom sosu ja dom bobu da fay jigené donté gor la ci yaay lay jeng jëm bu nekkon bitim rew mu dégg yaayam fièvre na da fay jël avion ñew légui waye bu dégué baye fièvre na da fay dem dal ko yonné lu mu fajo a papa ma ngi lay ñaanal de waye du ñew dafa jigene waye bu yaay bi yengo rek mu ñew kon borom keur yi fokk ñu xam li xamne li dom di def du sagom waye dafa am lu nekk ci biir lu koy def lo sa dom bu fekke dafa goré ñew bay li de mi ngi lo jox sa yaay ah sama yaay di jox mako do xana loko jox ne ko seddel ko nga jox ma ciir demal ci sa yaay tam nga jox ko nga waxtanal ko ba mu bëkk nga gis keur ga juyo du fam bu fekke dom bi dafa jigene yaayam rek bu fekke yaam ko am xel la ah li nga ma andil kan man dama am kalifa demal ci sa bay lu ma sedd baxna dom dal gëna jégañ bay nek seen digënté li moy andi jamm ci kër waye bu dom goré bay jël ko dom du jubok ndey moy fitna yi xew digënté dom ak ndey xassanté xalabanté rek dom bu jigéné tamit yaay nako dimbalé del jégañ sa bay demal taggu ko wa jamm da fay xew waye mu jigéné rek yaay jël ko taf ko ci bopam mom lay wax mom lay jox mom lay jëflantel ñu ber bay bay tam gis bopam ma samp sama kër da ngay genn fitna day tambal kon li na ngeen ci bayyi xel bu baakha bax du sago ci dom mu jigeene du sago ci dom mu goor besu sosu la yalla neena ci alquran kullun ya'malu ala shakilatihi sayyidina muhammad ne kullun muyassarun lima khuliqa lahu yalla yalla dimbalé bañu dégg tombe yoy la mota alhasan dafa jigeene won ci yaam la jengon jëm mota be ciow xewé bañuy xaccio khilafa ga momu bayilen khilafa dal ko baye muawiya mom jamm la bëgg mu melni yaayam rek alhusayn dafa ñafante di ñafante bañu ray ko ci karbala fekk mi ngi ci juroom fukkel ak juroom ñaar ci atum juroom ben fukk ak ben kérol alhasan kérol lañ ko xiflo kérol lañ ko marlo mom alhasan ñu ray mbokam yépp domam yépp ñu ngi tok ñu ngi leen wor ndombo ndoxam gi ni di ndox mu sedd di geej guñu tudde furat geej gu neex bay tam tamé munu ca yegg
kune da ngay nan rek fet dal la dogal nga daan al husaynu dal jël domam yëkëti ko ca kaw ne ay yeen gaay bu ngeen ma gisul man husayn gisulen sama ndeyte moy fatima bint rasul waxna lu reuy fatima bint rasul ndax kéro ba muy sosu jibril la yalla yebal ne ko demal illihin aljana go xamne nenañ bu ko kenn sakku yalla moy selection ñi fa jëm wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu muqarrabun ñi yalla tanal bopama ño fay dug motu ñu bokk kenn ñaan yalla dafa yebal jibril ne ko demal illiyin nga jël fa pom ci garab sangam keur gi sayyidina muhammad na ra dekk sallallahu alaihi wasallam setal rek minhu ilayhi aha mu jël ci pom andiko ñu xaj ko ci digg bi khadijatu lek xaj bi radiyallahu anha sayyidina muhammad lek xaj bi deret bi joge ci pom bobole ci la yalla bind fatima bint rasul muy leer joge ci sayyidina muhammad tabbi ci ruhum khadijatu moto musta gis mbeureuk mom dafa don wosin te lu gis deretu jigen ñu diko fatima waye bayam mi ngi tudde won al batul yaayam tudde ko zahra bo talul lamp ci neek sa bu dugona da fay leer yalla nango yalla fay leer mom dong mo dundu be denc bayam fekke denc bayam te bayam dafa fatu ñu tek ci ay weer mom ta mu genn adina ku bugon jamm la ku don defal nit ñi jamm la moto yagul ganna bayam dafa gore wo dafa mom ci walam dafa niwol ak sayyidina muhammad al hasan dik dali jigene don yaayam don ku lewet ku beug jamm bañu xaccio khilafa bi digentem ak muawiya mu dal ko baye rakam jël ko te moy al husayn jaayante ak doomi adamay wa iraq ne ko sa baye fi la nekkon ci kufa ci najaf sa baye fi la teud kay ñun dañ la wuyu mu yone muslim bun aqil ak sayyidina ali ben goor mo len jur moy abou talib mu yone doñ baye taxam ben bes rek fukki jooni nit ak juroom ñett ñoo jébal waay bi xibar ba yegge damas be yazid bun muawiya yebal nit danaka kero lañu tubbi ñom ñep wor baxul jambu baxul ku échec rek da nga and ak wor kat ku ñaka yegge fi nga jëm rek da nga and ak ay wuruj kat ñu ray mbokam yeb ci la yëkëte domam bobole ne bu ngeen ma mayul manan man domi fatuma bu ngeen setul ne sama bay moy ki doon dak gorñi di sayyidina ali sahaba yi liñuy beug yeb sama bay mo ci am karamallahu wajhahu musta sujuta zanam be ko yaam ëmbé bu ne da fay dem ci bëre bu jigeen re mu tayu tankam ci biir mu fogné da fay matu mu delu wat may doomi koku man may rak al hadu ñu xamné ki nak kalam gi mu tek ci bopam bu khulba rek ñep fekki ko be mu yëkëté domam bi ne ki nak du ngeen ko may mu naan rek am ko ñut de husayn bobu sad la dal di jël fertam ne ko khuz jël ko nga nandal ko fert bi dugg ci xalé bi genn fa le dara bi dal di rosé hasan al husayn bes yo yalla nanci yalla musal yalla al hasan xamne nak mbir mi xew na ci la fek rank la ñu ne ko mun nga daw mu ne man ma daw sama bay musa daw sama mam musa daw man duma askan guy daw imal intisar wa imma shahada ma gagne rek wala ñu boma may shahid ma don martir waye man ma daw fuñ koy netale ji moy doomi soxna fatima man la sama mam nek sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ci lañ ko fekke fofu le def jëf ju ñaaw gu ci mom jëf jo xamne xol julli dana cooy ci degg ko ku ñu naan shammar ibn zi jawzan turam ba sa rafetu ci la dagge bob bi dal ko yod yazid amna ñett beurep yo xamne man ziyare na len kenn ku nek ne fa la nek bolima ci babul faradish ci jamiul umawiya ci damas di capitale syrie amna ñu ne fa la bob ba nek bo demé asqalan ci palestine nenañ fa la nek bo demé ci qahira amna bërepp bu fa nek nenañ fa la nek ñett bërepp bu nek nenañ bopam mo fa nek bop mbokk yi gëna bës la mo fi nek waye gëna metti la dedet ki bës la bës go xamné asman du dañ diko joy ba yowmal qiyamati kon bës bi la yalla tanalon al hasan ngir mu fekk mamam sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam fek magam te moy sayyidina al hasan way fek bayam te moy imam ali way fek ndeyam te moy fatima bint rasul ay bes yo xamne wax nañ ko fateleku fa zakirum bi ayamillah fateleku fanu yalla yoyela lula dalati dalon na kula gën lu xewati da nga gëna besle way amna kula jitu lewon kon ñun ñëm ñu sant yalla
buñ la tejé ci kasso bi dañ la tejé ci bammel buñ la tejé ci kasso dañ la tejé ci bammel luñ la jëlal baxna waye comme batu la ilaha illallah mu ñu ko genn ci dëñ re doñ waye israël lima leen di yëgal ci xax baxu yalla ci terelinam montagne galas la rek jant bi koy seyal mi ngi ne di ñu lool la am lu may wax ci fofal ña cey daanu nak sant yalla du neex neexu kenn ñu bari waana shahid ci ummatu muhammad la bok ëlëk kenn ku nekk mu neeram mo ay juroom ñaar fukki jooni nit ño xamne safara mo yeen ci ñoom kep ku daanu yaangi défendre sa aq yaangi défendre sa alal yaangi jihad ngir yëkëti baatu yalla nga déccé lolu shahid la aljana nga yéwo ci shahid nak nit ñi bëgguñ ko bëgg nañ di yagg and ak doomi adama waye ku ci dess da ngay ramu jamm yowmal qiyamah te li xew ci jamono ji buñu amul ku ñu ramu ëlëk du baax de ndax sëriñ ci talatu ñu talibé sëriñ ci ministère lañuy dégglu tay ak président yi seen titre moy ministère moma wo te ministère mo warona fekk sëriñ yo mi wax ak yalla kuy wax ak adina yo nga koy fekk ki wax ak yalla mo wara tok ki wax ak adina fekk ko tay dem nañ ba dañu konté bo ñu sëriñ ci faletuñ kenn ngir nga yaakar biya makka ci ñoom wala biya umra wala ñu jox la ben 4x4 wala sa may la ben kër ci HLM wala ci sikka bi yeg ngeen lu fi yagul dara ñoo nañ andi fi seen alal andi fi lu nek bañuy genn kenn ci ñoom ne comme neena bu tuflé du mar dana yag auto yu neex yi sëriñ ci di dawal du ci bok 4x4 ngi na la gaaga ci kër gi mo dakk seen boss te jaayuma sama diina man kana lillahi kana allah lahu bo nekk yalla yalla dula nekkal da ngay nekk yalla bo beug rek yalla def kon talibey bu len xep sen bop ñaan len ci yeungu yeungu jamono arab nak mom xana yeena demul ci ñom ku dem ci arab da nga xamne arab mom ma sha allah arab la rek wa yonent yi motane na zuru wala tu jaru na ngeen len ziaré way bu len dekk ak arab na ngeen dem ziaré rek delsi way bu len dekk ak ñom de amna lu fa nek motax mu wax lolu zuru wala tu jaru na ngeen ziaré way bu len dekk ak arab arab yam ñu ngi sétan tay ben président bo xamne du julit mi ngi dekk bu ñu tuddé Venezuela capitalam ñu ko tuddé Caracas mom mo né drapeau Israël nañ ko waccé bu mu yëgëti ci réewam nañu dakk ambassade nak yeen ku doyé dé né ci réew domam mom duko bayyi ci réew ci la gënné ambassade bu Israël ana ban réew arab mo gënné ambassadeur Israël ana ban réew julit mo dakk ambassade bu Israël buñu gisé Israël kay yahoud dañuy daw foon ay loxom ngir ragal Amérique dem na ba tay ji arab yi ku ci bëgg wax bismillah ngir ragal amerique da fay nan bismillah bous lay tudd au lieu que mo ne bismillah waye bismillah la ngir george bous li mo len di wax dafa am de au lieu que ñu ne bismillah waye ngir ragal amerique ñu ne bismillah george bous nak nit kessal mi ngi ni fan yi mu dem dotul del site ba abadan kon na ngeen ñaan yalla bu len xef sel mbop bu len set na serigne ci wax nañ wala waxuñu wala president yak ministre yi wax nañ wala waxuñu ñi sen la len di fekk sen kaw der lañuy duunoonal ñale la len di samp ci sen kaw foté mom lañuy duunoonal nek len ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ngi sant ñep ma ngi gëreem ñep xif yi ñu nekké ñeeg yi di yokku yu cher yi yu jafé ñi bo fébéré faju sa def lay te nañu dem jël solution nangam solution ben dongolo moy delu ci sayyidina muhammad cheikh al islam bay lool la waxon ci ane indépendance yi ñi doon ay communiste and ak rew risi ñi doon ay occidentaux ñi and ak kenn ku nek top kenn bay dafa leen ne wa ifriqiya la tartaji ghayra ahmadin rasulan hadanna ila wal aqarib neena afrique ki mu gem te top ko te mom dong la yaakar mu jele len ci mballe bi neena kenn dong la moy muhammad bay moko wo ifriqiya la tartaji ghayra ahmadin rasulan afrique ahmad rek mo yonent yalla muhammad rek mo lay meuna andi solution kon buñu delo ci diine islam suñu lepp bax yalla na yalla dimbalé ñu yalla na yalla baxé ñu yalla na yalla jammal ñu yalla bu yalla tass yaakar luñu xëc yalla na jégañ luñu dakk yalla na seul niko mag ñi doon défé ba légui non rek lañ koy défé liñ ci doon def rek lañ ci def ñaanuñ yalla mu teggé ku mukk la leen señ bi doon jox bu ngeen delo ci kër ga ngeen fekk ko fofal yalla na yalla sam leen yalla na yalla ar leen ma ngi gëreum wa radio bi
ak presse bu mu don ci presse bi muy RTS di radio Kaola di radio Wal Fajr di ad-dunya dunya mom adina rek la mom dunya lepp lu yatal dina ñu ngi ci ma nga sante wa dunya di sante kelifa yi di len ñaanal yalla yalla deegal seeni tank yalla musa len ci yaqku ak yaqulen ngeen raw daiman abadan waye salum fm di len sante ci seen taxaway salum bi fiir jamm yalla yalla defaleen jamm yalla yeketaleen bañ seen len ci kaw yalla yok seeni teranga fu ngeen bëgg radio bi yegg yalla na fa yegg ya rabbi sama radio yi mbokk bi mom lay mujjé di al fayda fayda mom dama ci bokk mom kullan wa kulliyan lepp lu bawo ci njobol cheikh ibrahim niass julit fumu dajak mom nako jël alalam la bay dundam yeb yalla lako joxon bëggulon dara budul yalla kon li yalla na fofale li jaadu na fofale boñ bu len nagare yalla bu mu sax ci gemmi di len massawu choono di len ñaanal yalla na dembe don ay télévision be li ngeen bëgg doxal ci jamono ngeen doxal ko wa sir fm faté wuñ len di len ñaanal raw ak rawle li ngeen bëgg liggéey ci bi askan bi yalla nañ ko yalla jappalal kelifa yi rew mi yeb di len nuyu di nangol don talibé ñep muy touba al mahrusa di dekk gu sel ga dekk khadim rasul dekk kul ummat muhammad di ñasseen lewna njobot imam abdullah niass mu yobale njobot cheikh ibrahim di ca cheneba di ca yof njoboti umar ya cheikh omar fouti wa madina gunas munuñ ko limu jeex waye kuñ ci tuddu re yobale ne ci dess ñu gi ziyara ñep di bessel suñu kolere ak ñom di nangu di gem cieur gi len yalla defal di ñaan yalla yalla yok ko yalla dimbal len fu ngeen bëgg yobbu julli di ci ñu am ndam am kilifte am teranga yalla nako yalla def nitu jamono yi di yëngu ci jamono yalla na yalla tegg len ci siratul mustaqim yalla na yalla tegg len buñu teggul ci siratul mustaqim jamu du am yalla nañu gëm yalla be mu na yërem jamu yalla yalla na yalla benn la xol julli di yalla na yalla natal yalla na yalla barkel yalla na yalla yobbu ci kanam di rafetlu seen teway di len denkat njobol gi waye di bessala sama kolere ak yeen fu nek nit joge na fi ñew tewé bes bi di len nan ca kaw ca kanam yalla na yalla fay yalla yalla na yalla fay yalla yalla na yalla fay yalla allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta al hanan al mannan badiu samara la ilaha illa jakum ya hayy ya qayyum allahumma yassir wa la tu'assir allahumma sahhil wa la tusaqqil اللهم لين ولا تشدد وافتح لنا جميع أبواب الخيرات وبيبان الأرزاق فتحا قريبا فتحا مبينا فتحا شريعا فتحا شاملا فتحا نجد في العزة والشرف والمجد والبهجة والبهبوها والبهاء وطول الأمر صحة البدن وطول الأمر صحة البدن وطول الأمر صحة البدن والفرح والسرور ونال المراد والمرامي والمقصود والمقاصد وقضى جميع الحوائج من الضروريات والكماليات ربنا لا تغيب رجاءنا ثبت أعمالنا اقض هوائجنا اللهم صل على سيدنا محمد عدد كل شيء صلاة تسخرنا بها كل شيء يا أنبياء ملكوت كل شيء وعلى آله وأصحابه حقا العظيم والله يعصمك من الناس والله يعصمك من الناس والله يعصمك من الناس دعائم فيها سبحانك اللهم تهتم فيها سلام فيها سلام فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.